jërëjëf mbokk internet yi seetaan xibaar Rewmi TV ñi nga am mbégte ak contentement saa su ne rek ci seen émission jàmbaar tey nag ñu am mbégte bu baax a baax di fi dalal koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal laa mën a wax ci département de Mbacké rawatina ci commune de Touba Mosquée muy nit ko engagé nit ko social nit koo xam ne vraiment lépp luy leader di def di nga ko fekk taxawaayam nekk ci mooy un leader exemplaire ñu koy wax monsieur Mamor Sarr tey ñu fas yéene séq ak moom waxtaanu yaatu ci émission jàmbaar muy émission bi nga xam ne xibaar Rewmi TV moo leen koy amal saa su ne tey nag mu nekk numéro bu njëkk ñu jël nit koo xam ne wax dëgg yàlla mën nañ ne fu mu dëkk xam nañ ko dëkk bi mu dëkk xam na ko réew mi mu dëkk xam nañ ko muy monsieur Mamor Sarr sëñ Mamor tey ñu fas yéene yow séq ak yow waxtaan gannaaw dañ lay bàyyi nga nuyoo présenté wu xam naa tey boo ñu doon wax kan mooy Mamor Sarr loo ñuy wax. jërëjëf sëñ Bassirou ñoo ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan di nuyu di commencé suñu nuyu rek xalif général des Mourides di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi di jaal askanu Baye Fall xale bi nga xam ne wàcc mooy bàyyi ko ñaanal yàlla yokki leeram paas ñu barkeem. waaw buñ doon commencé rek ne kan mooy Mamor xëy na lu gàtt lay doon. Mamor nit la koo xam ne mu ngi gane àdduna fii ci Touba mën nañ ne Touba xayra boobaak léegi mu amub diir bi mu gane àdduna aussi mu ngi dal na jàng comme niñ ko baaxoo Touba defee jàng alxuraan nekk ci daara ji ñu jàngee alxuraan ba pare xam naa parewul sax waaye dañoo ndog jàng ma dugg école comme ni ko gars yi defee école tubaab école français muy école si Abdourahmane bi nekk Ndaam biñ fa jógee ñu ngi jàll Gaynde Fatma comme ni ñu koy defee bi ñu amee certificat biñ demee Gaynde Fatma bi ñu amee BFM ñoo ngi dem lycée Mbacké bi ñu amee bac aussi ñoo ngi jàll université Cheikh Anta Diop foofu lañ jànge ba léegi nag dañuy continuer di jàng ndax fi mu toll nii may wax ak yow nii ñoo ngi ci njàng ba léegi Mamor nag mi ngi yëngu yàlla daa dogal mi ngi jàng waaye mi ngi jàngale aussi maanaam bu ñu waxoon métier Mamor tey mooy day jàngale mi ngi jàngale école bu nekk Misira fii ci ginnaaw Touba ñi continuer jàng ndax xam-xam du doy ñi jokk njàng loolu mooy parcours bi nga xam ne mooy parcours scolaire bi maanaam bu ñu jógee foofu aussi ci wàllum politique mën nañ ne Mamor dugg na ci politique daanaka jamono yi après bi Abdoulaye Wade daanoo mooy jamono yi 2012 après 2012 liñ ci dugaloon mooy jamono jooju la Macky Sall tàmbali di fitnaal ñoom Karim Wade ci lañ duggoon yàlla dogal na ba 2014 yàlla dogal jox ñu ñoom ba tànk ñu jiite ndaw yi PDS yi nga xam ne ñoo nekkoon ci département ci Touba 2014 ba 2021 ci lañ bàyyi nag après élection locale 2022 ñu ci lañ duggee Pastef bu ñu duggee Pastef yàlla dogal ñu def fa 2022 2023 2024 Pastef jël nguur gi def nañ fa ñetti élection yàlla dogal na bi ñu duggee Pastef aussi comme nañ ko jiite woon PDS PDS bi fa nekkee ñun ñoo doon yor wàllu élection yi en même temps ñoo jiite woon ndaw yi waaye bi ñu duggee Pastef nag booba fekk nañ ñu jeexal ci catégorie ndaw yi dem ci catégorie mag yi xam nga boo pëlee 35 ans ci politique da ngay génn ci ngóor ak ndaw jëm ci catégorie mag ñi mooy adulte yi bi ñu duggee Pastef aussi ñu dénk ñu bànqaas bi nga xam ne mooy wàllu saytu élection yi ak wàllu dem tribunal yi ak wàllu lëkkale diggante parti bi ak préfet yooyu loolu la ñu dénk foofu yàlla dogal nañu def ko yàlla may ñu ndam am nañ ñaari élection yoo xam ne def nañ ko wala ba ñetti élection yoo xam ne ñoo koy def yàlla toujours may ndam lañ ci may ñoo ngi ciy jaajëfal ñoo ngi sant bu baax ci loolu moom mooy jaar-jaaru politique bi ci topp mooy wàllum sport bi comme niñ duggee ci politique en 2012
noonu lañ duggee ci sport tamit aussi en 2000 ndax 2012 boobu ci lañ jógee université ñëw Touba ña ñibbisiwaat dugg ci sport bi yàlla dogal ñu nekkoon ci benn ASC boo xam ne xayral dëkk mooy Samsung lañ ko doon wax léegi mu tudd Bawol ñu doon délégué ñu fal ñu foofu délégué ñu nekk di yëngu ci wàllum nawetaan ba nekk yàlla dogal ñu jiite ca nekk ci zone ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite zone bi ba yàlla dogal ñu jiite zone ba zone bi ñoo ngi ko jiite ñaari mandat mooy 2000 mën naa aussi de 2014 ba 2024 bii nga xam ne moom lay mandat bi jeex ñoo doonoon président bi muy ñaari mandat xëy na mandat bii nga xam ne 2025 lay commencé ñun joxe nañ leen ngay ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Ndiaye ñoo ngi koy ñaan yàlla may ko tam loolu daal mooy jaar-jaar ci wàllum sport bi aussi ñu ko mën a tënke noonu. jërëjëf Mamor Sarr foog na carrière bi macha allah riche na foog na jaar nga fi citoyen yëpp di jaar ci li nga njëkk a wax li nga biographie bi Mamor mi ngi juddoo Touba nekk jeune bu nekk Touba jànge fi en même temps loo xam ne effort la nga jànge ci lycée yi nekk ci diggante Touba ak Mbacké ba tey yàlla def la lim la def tey Mamor ci carrière njàng mi xam nga Touba moom tey buñ ne nit ki Touba la jàngi rawatina nga jiital alxuraan ji comme ni koy xale yu bari di defee tey nga jóge ci alxuraan ji jàngi ndaam jóge ndaam dem Mbacké foofu noo ko doon dundee parce que foog naa ne njàng moomu xam nañ ne njàng mu metti la parce que ku ne njàngum Touba rek rawatina ngay jàng nasaraan tey en tant que ndaw nga gënoon nekk xale di jàngi yow yan jafe-jafe nga ci doon am. waaw li nga wax am na solo te question bi neex na ma trop ndax ñun suñuy jamono ay 2000 ay 98 année 98 95 yooyu pour nga jàngi daanaka benn école moo amoon Touba muy école Sëñ Abdourahmane te Sëñ Abdourahmane ak suñ koñ rek pratiquement mën na ay kilomètres beneen école bi nekkoon Darou Khoudoss nekkoon muy école suñu Cheikh ñun ñi dëkk ci côté bi dañ daan jàngee école Sëñ Abdourahmane dañ doon jàngee waaye nag booba jamono neexutoon comme ni mu neexee woon nii nga xam ne dañ lay xëy jox la paas jox la ndékki nga dem ñun dañ daan dox aller retour te jàng ci contexte boobu tamit aussi lu jafe la woon parce que environnement bi ñi nga wër ñëpp pratiquement boo dee compter élèves yi da nga naan ñaar bëriwutoon ñu doon jàng ñu ci bëri daara ji lañ doon jàngee bu ñu jàngee ci daara ji ba pare dañuy dem liggéey comme ni ñu ko xamee Touba ñun nag ñu nekkoon ci environnement boobu xëy na léegi neex na école privée yi bëri na Touba jàng bi mën na bañ a sax contexte bi xëy na métti na ba léegi sax mais mën na am yombal waaye ñun dañu jógee fi fajar dox jëm arrondissement Ndaam jàngi bu ñu wàccee 14h dañuy doxaat ñëw muy loo xam ne condition la yoo xam ne woon xëy na xale doo ko yëg waaye condition yu métti loon boo koy xalaat ndax boo bëggee doon dem tey jii Ndaam rek ku lay doxloo rek c'est tout un problème waaw ngay naan lii man nan laa ko daan defee te aussi fajar yenn saa yi seddaay bi nga daan dox boo wàccee naaj tàng bi nga daan ñibbi si muy condition yu métti yoo xam ne amoon na fi dëkk waaye loolu lépp nag yàlla dogal na ñu jàll ko ci jàmm. ni ngeen ko jàllee yéen seen jàmbarte la wala effort parents yi la ndax comme nga wax nga ko sànq nee nga yaa ngi doon jàng ci environnement bu metti maanaam dëkk ci gox majorité bi yëpp sa génération di jàng alxuraan yow nga jàng alxuraan bàyyi fa alxuraan bi continuer di jàng français di dem ak a dikk loolu noo ko doon dundee loolu volonté bi nga am tey ba mën a nekk tey ki nga doon noo ko dundee woon yow ci. waaw comme li ma wax sànq conditions yi la xaw a métti mais aussi tamit bu yàlla dogalee xëy na suñu parents seen jàng peut-être sama papa jàng na alxuraan suñu parents yi seen jàng ci wàllum français demul noonu waaye xëy na yàlla may na leen ñu bëgg ko teel ko bëgg parce que paa yi pratiquement ay immigré lañu woon maanaam ay tuutkat lañu woon xëy na xam nañ aussi solo njàng mi nga xam ne mooy kii moo tax ñu gënu cee poussé ndax bu doon ñun xale kese ñun moom liñ bëgg rek lañ daan def maanaam tey jii ku la ci xëttal rek tey ak condition yi bu méttee rek naa préfère def li samay morom def mais ay effort la yoo xam ne parents yi ñoo la tudd bàyyi en même temps encadré aussi xirtal la ci nga bëgg ko ndax ñun li ma fàtte wax sax mooy bu ñu mosaan wàcc école ngoon gi dañuy jàngiwaat école arabe nga xam ne ñaari jàngale doon yoo xam ne doo noppalu pratiquement muy ay mais nag da ngay dem ba loolu rek moo lay neex parce que environnement bi xale nga jàng yi da ngay am say xarit yoo xam ne yéenay jàngandoo ñoo lay motiver waaye bu doon motivation yooyu noonu day daal
da ngay def ni ñëpp rek. ci rythme boobu noonu nga continuer jóge Touba dem di jànge cycle. waaw di dem di jàngi Mbàkke di ñibbisi Mbàkke bi sax si tane woon na parce que da nga daan dem da nga daan dugg oto booy dem waaye aussi tamit boo duggee oto fi ñu lay wàcce aussi tamit da ngay doxaat ndax Gaynde Fatma ñëpp xam nañ ne jegewut ak garage Mbàkke bi loolu lépp ay contrainte la woon yoo xam ne yàlla def nañu franchir ko te rëccuñ ko daal muy lu am solo loo xam ne bokk na ci yi nga xam ne métti yi nga xam ne ñooy façonné nit ki ba nga xam ne moom dana am tuuti maanaam muñ tuuti capacité wu maanaam résilient maanaam am koo xam ne day affronter affaire bi te ak courage quoi. tey boo ñu doon fàttali foofu benn anecdote boo xam ne vécu nga ko ci diggante cycle primaire bi ak secondaire bi ba collège yow lan lay doon ci diggante njàng moomu diggante nekk jeune dëkk Touba di jànge Mbàkke ak difficulté yi nga xam ne yëpp tey ku ci jaarul rek ku ci jaar rek xam nga ko ku ci jaarul rek sax moo ko mënta xam mais ku jaar ci diggante boobu di nga am loo xam ne tey war nga ko cee fàttaliku ne lii kat fekke war naa ko ci jamono yooyu xawoon naa diir ak man wala neexoon na ci man lool. waaw léeg-léeg mu neex léeg-léeg mu naqari parce que jàng bi da doon métti ndax oto yi man di anecdote yi may gën a frappé rek moo oto yi bu ñu mosaan taxaw garage Dakar dañ naan Gaynde Fatma dañuy yeb CM Gaynde Fatma lañ ñaan yeb léeg-léeg nga dajeek oto yoo xam ne dañ lay yeb ba pare comme xale nga néew nga doole apprenti dañuy dem ba garage rek tourné oto bi ne leen wàcc leen par force boobaa yow da nga bëgg a riposte sax waaye da ngay xam ne ñi ñoo la ëpp doole ñoo la kii moo tax da ngay obligé rek dugg mbedd yi waaxu dem muy ay anecdote yoo xam ne du benn yoon ngoy dund du ñaari ngoy dund te képp ku jaar ci année yooyu école Gaynde Fatma rek da nga ko dajeeg moom. ñaareel mooy aussi bi ñuy jàng ñun dañoo teel a dugg école ay 6 ans 7 ans lañ dugg école nga xam ne ñun ñi ñu doon jàngal loolu ñooñu daan ëpp ñooñu daan mag. benn jour maa ngi rappelé wu bi ñu def 6e xaw ma 4e bi ñu def 5e xaw ma 4e classe bi man ak sama benn xarit bu ñu Abdou Diop dañoo ñaari classe 6e ñaari classe yi dañ ñëwoon léegi dañuy organiser benn fin d'année mais ñun bi ñu dem ci waxtaan bi man ak Abdou Diop dañ ñu ne yéen ñaari xale yi bu leen ñu topp parce que tellement que dañoo ndawoon seen biir moo la ñoo xeeb mbur bëgguñu ñu bokk ci programme yooyu muy loo xam ne boo ko fàttalee rek te aussi bu ma dajeeg yeneen gars yi nga xam ne ñoo bokk classe rek damay sama xel foofu lay demaat quoi biñu naan ñu bëri ñu topp te kat ñoo bokk classe ba pare ñun ñoom maasloo wuñu muy loo xam ne lu xorom lay doon loo xam ne boo koy fàttali ko ay retard lay jàpp quoi. macha allah kon ñoo ko déggandoo foog naa yéen a ngi ci xibaar Rewmi TV comme niñ koy amee rek di dalal ay jàmbaar foog naa cursus beeg difficulté yeeg tey nga nekk jeune jànge foo xam ne wax dëgg yàlla wax nga ko sànq ci biir environnement bi tey yàlla dimbale la nga poursuivre say études ba mën a dem université tey nga dem université ak université Sénégal ni méttee tey nga jóge Touba am baat bi ñu leen di bàkkee naan foofu bëriwul ay kii ndax boo demee ci yeneen dëkk yi da ngay gis say morom yu bëreendoo di organiser wu mairie di leen jàppale yow noonu ngeen ko dundee woon en tant que étudiant. waaw en tant que étudiant xawoon na métti bi ñuy door ak problème adaptation xawoon na métti mais man yàlla damaa dogal bi ma demee université peut-être premier jour yi métti woon na mais 2 weer yi ci topp maanaam sama benn kër nijaay bu ma nekkoon xëy na sore woon na ay université bi waaye man ko dox wala nga dugg oto yenn saa yi man foofu laa féete woon lu ci ëpp loolu moo ma xaw a dimbale sax ci samay condition xawoon a oyof tuuti ndax inu Dakar boo fa nekkee boo fa amee kër gu la dalal rek coono bi lu ci bëri mën naa wàññeeku moo tax gars yi dañ doon def maire ñun di ñu dimbale yooyu xawoon naa oyof tuuti ñaareel aussi ñu fekkoon benn contexte boo xam ne jamono Iba Gueye la woon ak jamono Ablaye Wade xawoon na conditions yi xawoon naa tane tuuti ndax mbett ma dikkee ñaa jëloon na étudiants yi Touba yi benn appartement Iba Gueye aussi muy mu jëloon na benn étudiants yi nga xam ne ñooy dégg appartement nga xam ne ku amul foo dal rek loolu fa lañ daan dal muy ñoo ngi leen ci sant nag bu baax di leen gërëm di ñaanal Iba Gueye yàlla yërëm ko loolu daal bokk na ci nga xam ne moo doon jàpp boobu jamono jooju foog naa moo nekk directeur COUD wala moo nekkoon directeur COUD waaw en même temps moo nekkoon maire bu Mbacké mais daal jàppoon na ci condition élèves yi ba nga xam ne moom ak Madické Niang am ñaari appartement yoo xam ne élèves étudiants Touba ak Mbacké yi fa lañ daan daje yombaloon na daal ci mbir
ñi ci des nag door a di lijjanti buñ dugg ci biir université yooyu mais conditions yi moom du doon condition yoo xam ne comme sa kër lay doon ndax benn appartement la boo xam ne daanaka loo pour 50 personnes dafay nekk xam nga loolu day xaw a doy waar yéen sax. yow yaa ngi woon ban faculté. man maa ngi woon faculté des lettres. des lettres sciences humaines waaw. foofu ni muy bëree élèves. waaw ak ni muy mel noo ko dundee woon en tant que étudiant. ak waaw foofu nu mu demee woon. exactement fac lettres moom da ngay dugg rek da ngay découragé moom boo duggee boo mosaanee université boo duggee rek boo amul courage tout da ngay bàyyi ndax gars yu bëri bu ñu duggee faculté de lettres wala département wala fac droit moom sa première impression rek mooy man daal est-ce que fii dinaa réussir ndax fii tellement que ay 1000 personnes ay 2000 personnes te boo dee xool résultats yi nga xam ne ñoo la jiitu ay 100 personnes ñooy jàll ay kii da ngay impressionné waaw man est-ce que man du ma seeti leneen te bàyyi lii xam naa ne daal lii du pour man quoi mais nag au fur et à mesure ngay dem da ngay xam ne lii pour nit la rek ñiy jàll ay nit lañ comme yow gënuñu la et puis voilà loolu moo lay gën a motiver ba nga xam ne da nga ciy nekk waaw. foofu nga jaar ba dugg ci ba nga jugee université automatiquement da nga ñëw di enseigner wala da nga ñëw automatiquement dugg ci politique bi nu mu demee foofu. waaw enseignement bi moo jiitu politique bi man politique bi bizarrement ci benn combat rek la ma dugal. kon nañ ñëw ci enseignement bi après on va revenir sur la politique. waaw naa ne loolu moom lu ñu itteel la. waaw ndax dañoo bokk benn année boobu daanaka. ndax bu ma ñëwee Touba rek automatiquement xam nga boo ñëwee Touba nekk di fréquenter yenn politique yi yenn politiciens yi ay waa xayra yi xam nga xayra dafa amoon doole ci jamono Abdoulaye dafa amoon doole ci politique te xayra toujours boo ko seetloo jamonoy sëñ Mourou Seng ba léegi da doon quartier boo xam ne day contribuer ci wàllu politique ndax 98. xayra député yi nga gis Touba yëpp depuis bi ñu yokkee député yi ba léegi xayra toujours chaque année day am député muy loo xam ne xëy na ñaan la ñaanu sëñ Modou mais aussi tamit participation waa xayra la ci politique tamit aussi da ciy bokk. dinaa ci ñëw ndax xayra ku ne xayra nga di nga tudd politique. mais ci enseignement bi yow en tant que professeur en tant que jàngalekat noo koy dundee à l'école surtout nga nekk ci zone boo xam ne aussi comme ni ñu koy waxee rek di jóge Touba di jàngi Missirah noo dundee ci noo dundee jàng liggéey bi fii ci département. waaw département bu bëgg jàng la man loolu laay wax département boo xam ne xëy na yàlla dogal ne maanaam école yi wala infrastructure yi doy matewu fi waaye léegi nii jamono ji ñuy wax nii dëkk boo xam ne ñëpp dañoo daw jublu ji njàng mi la. dëkk la boo xam ne dëkku jàng la aussi comme ni ko sëñ bi ñaane woon jàpp naa ne ñaan googu fi mu doon nii day ñaan gu nangu la jamono ji ñuy wax ak yow ndax xale yëpp kër goo dugg fi mu doon tey jii da nga naan am na ñoo xam dañuy jàng ay élèves lañ nangam te aussi tamit dëkk la boo xam ne aussi ku jóge ci daara ji tamit aussi da ngay eggale sam jàng ci école bi muy loo xam ne aussi ay kii la yoo xam ne ay yombal lay doon ndax élèves yi en général sax li ñuy gën a constaté mooy ñi gën a jóge ci daara ji buñ jógee ci école bi dañu am ay résultats yu baax a baax par rapport ak ñi nga xam ne école bi kese lañ jàng muy loo xam ne sens la loo xam ne buñ ko yaatalee ba nga xam ne état bii fi nekk accompagner dëkk bi donte duñ def ay école ci biir dëkk bi waaye li wër dëkk bi yëpp ñu def ay école yu mag yoo xam ne dana mën a absorber population bi nga xam ne ñoo bëgg a jàng yëpp loolu dana am solo lool ci résultat yi. en tant que jàngalekat noo gisee dëkk bi ci mbirum njàng mi ndax gis nga ne njàng mi comme ni nga ko waxee léegi nit ñi am nañ xemmemteef gi mais xemmemteef gi li muy am y a des problèmes parce que da ngay gis ne tey majorité dëkk école amul ci dëkk bi majorité nit ñi dañuy génn di jàngaani wa illaa ñu dugal leen ci école privée yi tey boo gisee ne tey école privée yi ñoo ëpp ci dëkk bi te dañ naan école privée moom fu mu am rek borom doole yi ñoo fay jàng mais ñi nga xam ne wax dëgg yàlla amuñ doole duñ jàngi te gis nga ne Touba moom wax dëgg yàlla jàng mi itteel na nit ñi te ñi amul doole ñi nag ñoo ëpp ci dëkk bi kon loolu yow en tant que jàngalekat yow lan mooy sa xalaat. waaw jàngum Touba li ma waxoon sànq fi lay gën a approfondir mooy maanaam dafa cheraay boobu mooy waral ñi nga xam ne amuñ doole duñ ko mën a jot ndax bu fekkee privé nga dugal sa doom lu mu gàtt da nga fay 6000 ba 7000 par mois bu fekkee sa doom tamit aussi ci public lay jàngee faaw nga koy paasal lu mu gàtt 6000 ba 7000 par mois kon donc ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñooñu ñu ci bëri seen jàng du sori te loolu warul doon handicap pour nit ki nga xam ne dafa bëgg doomam jàng ndax Sénégal ñëpp ñoo ci war a yem maanaam ku bëgg a jàng nañ ko war a bàyyi mu jàng waaye nag difficulté bi ñu am mooy maanaam problème école lañ am Touba maanaam école publique lañ am Touba
te ay interprétation moo ñu yóbbu ci zone boobu ndax école bii ma jàng muy Sëñ Abdourahmane 1983 1984 Sëñ Abdou Lahad moo ko tijji moo ko inauguré Sëñ Abdou Lahad xalifa te boobu moo doon xalifa Sëñ Touba te moom sax moo diggee woon ne foofu école boobu président dina fa génn kon donc loolu dañuy xam ne maanaam am na yeneen intérêt yoo xam ne yu bokkul ak yi nga xam ne mooy motivé woon décision yi nga xam ne moom mooy jële fi école yi Touba école française ndax même ba bu ñu remonté sax histoire ci Sëñ Touba am na njabootam goo xam ne da leen a jabaloon pour ñu jàngi France te loolu historiens yi duñu ma weddi am na ñoo xam ne tey ji ñoom biñ jàngalee bi leen yaree ba pare jàngale na pare da leen dugal ci école bi pour ñu jàng français am na kon donc comme lycée Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waaw xam-xam kooku bokku ci moom presque pratiquement Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma aussi bokk na ci nga xam ne ñoo gën a motiver waa Touba pour ñu jàng ndax boo gisee tóokóor bi boo gisee école Sëñ Cheikh pratiquement intellectuel Touba yu ci bëri foofu lañ jàngi xaaj bi ndax ñaari école ñoo amoon Touba ñaari école yooyu sax dañuy dem ba élèves yi dañ daan xamante ndax bu examen jotee waa kër Sëñ Cheikh waa école Sëñ Cheikh dañ daan ñëw école Sëñ Abdourahmane def examen nga xam ne ñaari école bi rek ñoo amoon Touba muy école Sëñ Cheikh école Sëñ Abdourahmane kon donc muy ñaari école yoo xam ne boo gisee base bi yëpp ñu ko laytaal yoonu murid la waa kër Sëñ Touba ñoo ko laytaal muy école Sëñ Cheikh doomi sëñ Modou Moustapha la école Sëñ Abdourahmane si Baylaat moo ko inauguré kon donc amuloon jàpp nañ ne amul inconvénient ñu ne xam-xam kat fii nga war a yem xam-xam amul loolu xam-xam mënoo limité Omar rek ne ko Omar yow kat fii nga war a yem nga war a xam waaye waroo xam bee déedéet Omar da xam-xam dafa war a tijjeeku comme yonent bi mi ko waxe woon ci maanaam fi nga juddoo ba fi ngay faatoo lépp xamoo loolu doon maanaam jàng da nga war a sàkku ci xam-xam ba ker ngay faat kon donc loolu muy handicap boo xam ne xale Touba ñoo ngi koy dund tey jii bu ñu amoon école privée ci biir dëkk bi dana permettre aussi masse bi nga xam ne amuñu doole ñu gën a mën a jàng waaye nag yàlla nii la ko bëggee waaye daal en tout cas lu jafe-jafe la pour nit ñi jàng te aussi ñoo ngi ñaan suñu autorité aussi ñu gën cee waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi ba nga xam ne yombal ko ndax wax dëgg yàlla bu privé amee ci biir dëkk bi rek kon public war na fa am luy jaay bu amee rek wax dëgg yàlla luy may war naa fi fekk kon donc jàpp naa ne te ñëpp ay Sénégalais lañ jàpp naa ne war nañ ci gën a yaatal ay waxtaan ba nga xam ne question boobu nañ ko résoudre ba nga xam ne mooy njariñ question boobu dinaa ci jaaraat ndax il faut que su ma duggee ci politique dinaa la laaj loolu ci sa avis politique nan yan jéego nga ci war a dox en tant que politicien mais dikkaguma ci maa ngi toujours ci cadre professionnel bi tey ku ne ab jàngalekat tey xool na jàngale ni mel ci Sénégal syndicat yi nekk yow yaa ngi ci syndicat wala waaw man nag bokk naa nii rek mais man du ma syndicaliste trop man politique laa gën a def am na ñoo xam sax dañ naan syndicaliste moom mooy jur politicien waaye man waaye man syndicat tuxul ma neex ma lool man politique bi moom moo gën a neex que syndicalisme bi syndicat bi mën naa cee demee nii rek bokk ci nii mais taxul ma bokk ci loolu am naa syndicat boo xam ne ci laa bokk muy SAEPS waaye du ma bokkuma sax ci bureau yi bokkuma sax ñi ko jiite ci au niveau du département. ku ne syndicat yi barki démb ñu ngi dégg kii Giro mi ngi wax ne jamono ji yéen a ngi waajal ay débrayage yooyu yu ko waral en tant que syndicaliste donte xuusoo ci biir waaye membre nga ci. waaw xam nga gars yi tension si maanaam intersyndical yëpp fi mu toll nii ñoo bëgg a yëngal ñoo bëgg a yëngal waaye nag contexte bi nga xam ne ci lañ toll moo favorable ndax buñ xoolee li fi génn fan yi muy rapport Cour des comptes ñu ne Sénégal li mu doon leb dépassé na ko ba leb na 99% ci li mu waroon ci PIB kon jàpp naa ne waroon nañoo au moins benn marge de manœuvre maanaam lu ñu maye état bi nga xam ne ñoo fi nekk yu bees yi au moins 1 an 2 ans ñu doxal ba xam lan lay jur ñu door a yënga waaye nag syndicalisme daa doon loo xam ne maanaam fi nga nekkee faible yow ñoom dañuy bëgg a ñëw dal sa kaw pour am obtenir seen gain de cause maanaam tey ji heure bu état faible rek heure bu état néewee doole rek syndicalisme moom dañ ciy profité malheureusement loolu mooy kiiwu syndicat ndax tey jii par exemple ak yu bëri bu ñu ko amee bi Macky di bi Macky di waaj jeexal la Macky xamoon na ne day néew na doole foofu lañ ko fekk pour exploiter bi Ablaye Wade aussi 2012 boo xoolee Ablaye Wade 2012 bi muy waaj a daanu daanaka syndicat yi ñoo ko daaneel parce que xamoon nañ ne moom dos au mur la nekk xamoon na ne néew na doole ñu fekk ko fa da ngay négocier da ngay nangu par force wala wala ñu yëngal dëgg bi loolu tamit aussi dañ koy bàyyi xel toujours syndicalisme loolu moom moo ma xaw a tax man syndicalisme bi neexuma ndax toujours fi ñuy frappe fi ñuy dóore rek mooy maanaam heure bu ñu jekkoo état rek la ñuy dóor ñoom heure bu état bi néewee doole wala heure bu état bi xawee am ay jafe-jafe rek lañ bëgg a wéeru ci jafe-jafe yooyu pour am yeneen ay intérêt yoo xam ne moom la ñu am ci ginnaaw moo tax syndicalisme bi peut-être
am na ñoo xam ne ay syndicalisme pur et dur lañu waaye man daal syndicalisme loolu mu tax. selon vous daal yow mën nañoo dakkal grève yi xam ne Sénégal dafa nekk situation ba bañ kiyaat. waaw ñëpp xam nañ ne situation bi Sénégal dund tey jii ñëpp xam nañ ne neexut ñëpp xam nañ ne jafe na conditions yi métti na aussi loolu bu ci yokkee tamit aussi coowul syndicalisme da ci day gën a métti te aussi ñi muy lor mooy aussi suñu doom yi ak suñu bu dee école bi suñu doom yi bu dee santé gi ñi nga xam ne suñu mbokk yi nga xam ne dañoo xaw a tawat ak yooyu loolu tamit aussi ñoo ngi ciy talal loxo waa syndicalisme bàyyi ñu xaw a yolomal tuuti mbir yi ba jëmmi jamono. jërëjëf Mame Mor Sarr lañ dalal fii ci émission jàmbaar muy jàmbaar nag vraiment ku dégg ni muy waxee nga xam ne jàmbaar ay wax ak carrière bi ci xibaar Rewmi TV tey Mame Mor xam naa ne ku wax Mame Mor xam naa ne xel yëpp politique lay njëkk a xalaat comme wax na ko ci biir wax ji sax moom buy wax sax day wane ne moom politique la bëgg waaw politique lan moo la motiver nga def politique xam nga politique aussi ñun Sénégal niñ koy defee dafa bari façon te politique le vrai mot mooy l'art de gérer la cité nan la ñuy dem ba dëkkuwaay bi ñoŋ te loolu tey mu nekk histoire la ndax maanaam ci yonent yi la commencé woon tey ba ci Serigne Touba ba ci ñëpp ku nekk la nga taxawal def nga ay politique pour mu dox waaw Mame Mor moom boo ko doon wax lan moo ko motiver ba mu dugg ci politique c'est l'art de gérer la cité wala comme ni koy boy di defee toog rek ci benn jàgg rek ne ñun kat dañoo war a bokk waaw moom moo ko motiver mu dugg ci politique wala lan la Mame Mor. waaw man nag li motiver gars yi ak li dugg ci politique gars yi li ci bëri dama motivé wu man politique dama ko bëgg burul awma ci dara sama man maa ko bëggal sama bopp ndax ni may defee politique noonu la doon defee mouvement associatif noonu laa ko bëggee aussi te ñaari yooyu dañoo xaw a jeg mën naa ne sa transition bi foofu la jógee maanaam ci mouvement de jeunesse yeeg mouvement associatif yi nga jógee ci ba ci yàgg yàlla dogal nga am virus politique man tey jii virus politique man politique dama koo bëgg te aussi politique maanaam ni nga ko définir sànq mooy art de gérer la cité maanaam servir nit ñi maanaam nit ki ci boppam dafa am leçon boo xam ne yonent bi moo ñu ko jàngal mooy ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jariñ kon donc man bëgguma rek toog ñu may jariñ waaye dama bëgg toog di jariñ loolu bokk na ci li nga xam ne moom ma gën a dugal ci politique dama bëgg bokk ñi nga xam ne dañuy jariñ askan bi jariñ askan bi nag du caagee ne da ngay yëkkati xaalis di leen jox waaye tey jii mën ngaa fekk romb ci mbedd bi sax ay bant yoo xam ne wala xeer yoo xam ne wala xottu bi yoo xam ne mën naa jëm askan bi bu ñu fa jaaree nga toppale ko loolu rek ci jariñ askan bi la bokk kon donc loolu moom ma gën a motiver waaw xam nga fi mu doon nii li nga wax rek politique ak mouvement association yi dañoo lié tey jeune bu jaar foofu rek foog naa catégoriquement bëgg politique day yomb ci yow parce que comme ni nga ko waxee yow tey association yooyu tey ñaata association nga taxawal wala ñaata association nga bokkoon ba mu xiirtal la ba nga xam ne tey war ngaa taxawal nag sa askan. waaw bi njëkkee ñëw dañoo taxawaloon yàlla daa dogal bi ñuy door a ñëw 2011 yàlla daa dogal ñu duggoon ci audience foraine yi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko maye woon ñu bokkoon jeunes yi nga xam ne ñoo ko doon bind ci mairie bu Touba biñ toogee biir mairie bu Touba ba ci àgg ñu ne daal fii comme ñëpp waa Touba lañ te ñëpp daanaka xamante woon nañ ay enseignants kii lañ ay élèves lañ nangam ay étudiants ñoo fi daje woon ñu ne pourquoi pas lii daal nañ ko jéem a formaliser ndax lii daal ressources humaines bii daje fii ci mairie bu Touba mi ëpp nañ koy bàyyi rek ñu liggéey ba pare rek après ñu dem ndax booba dañ ne woon 3 mois lañ fay kii pour dimbale askan wi ci ay kayitu judd yoo xam ne Abdoulaye Wade moo leen ko doon may pour askanu Touba ñëpp xam nañ ne Touba jafe-jafe njëkk am mooy jafe-jafe kayit nit ñi fonk ñu kayit moo tax bi Abdoulaye Wade defee audience foraine yu mag yooyu doon ko mayee ñu daje fa ñu waxtaanoon créer benn association bu tudd les sciences unies pour l'intérêt Touba la suite yàlla dogal ñu falma fa association boobu beneen association topp ci mooy ASC mooy association sportive et culturelle mooy bu Samsung bi yàlla dogal bi ñu jógee foofu aussi tamit ñu tegaat Nuuru Daarayni association Nuuru Daarayni yàlla jógal bu ñu jógee foofu ñu teg association des ressortissants de l'école Cheikh Abdourahmane yàlla dogal ñu demaat ba créer benn réseau ak ñoom maam Thierno Dieng ñoom manel mais réseau boobu yàlla dogal duxut après ci la ñuy conseil communal de la jeunesse ñëw xam nga yooyu yëpp da lay tax day yaatal kii bi link bi da ngay yaatal link bi nga xam ne toujours da ngay xam ay association da ngay xam bas da ngay xam kii ndax yow bas yow mi ci loolu laa la xamee kon donc loolu lu baax la tey jii day dem ba Touba gépp da nga leen xam te fi ngay jaar mooy ci wàllu association rek tey jii da nga xam association bu dëkk Saam da nga xam association bu dëkk Guy Mbind da nga xam kii ci daje yi ngeen di daje noonu ci ngeen dem ba xamante loolu aussi tamit mu lay jox benn base de données maanaam ay xameel yoo xam ne
tey ji mën na laa jariñ donte du association bi mën na laa jariñ feneen loolu mooy tax tey ji boo duggee ci wàllu association rek ki jaar ci wàllu mouvement associatif day pour mu intégrer politique day yomb te pour mobiliser ci politique day yomb. macha allah kon foog naa ne kon yow buñ ko définir dëgg mën nañ ne l'art de gérer la cité moo la dugal ci politique. waaw ay politique nga ne kan nga ci njëkk a àndal. man Ablaye Wade laaj njëkk a àndal comme waa Touba. kon da nga bëgg a wax ne waa Touba ñëpp daal Ablaye Wade moo la dugal ci politique. non pas kii dañu maanaam jamono ji ma fekkee man mooy jamono jooju xëy na jamono fekk naa jamono suñ Modou Bousseng tuuti rek suñ Modou ñoom jamonoy PS la woon mooy dañ daan mobiliser fii waaye ñun dañoo teel a démarqué wu ci boobu mais nag boobu mooy feewu reeñu PS lañ fekke woon yàlla dogal la oto yi bu ñu daan dem meetingu saam dëkk suñu Modou Bousseng fii lañ daan gaare mobiliser dem ay soxna aw gaje yooyu noonu soxna awa sax yaakaar naa mën naa doon député ci jamono yooyu 98 yaakaar naa mais jamono yooyu aussi ñun dañoo xawoon a Abdou Diouf daal dañoo xaw néewuñu woon rek nii comme ni leen Macky defoon na ñu ne kii rek ñu ne daal booba aussi tamit te contexte bi doon na ko expliquer parce que jeune ndaw yu bëri Ablaye Wade lañ doon àndal ñi nga xam ne mënuñoo voté ndax booba ñu mënuñoo voté waaye dañuy wax soppi rek ñi ñëpp bëggandoo Ablaye Wade mais mag ñi moom PS la ñoon ñu dem ba yàlla dogal 98 2000 Ablaye Wade falu après boobu ba léegi taxut ñu mën a voté taxut aussi tamit aussi ñu bokk ci politique bi mais ay seen bëgg nañ ni rek mais bokkuñu waaw comme xale yi après bi Ablaye Wade daanoo aussi ci daanaka 2007 lañ commencé voté mais ba léegi bokkuñu woon ci benn mouvement politique de 2007 bi ñuy voté sax Dakar lañ voté suñ première élection bi ñu voté ñoo ngi voté li stade Demba Diop mooy fi waa Liberté di voté yooyu noonu foofu lañ voté 2007 mooy bi te Ablaye Wade lañ voté loon muy deuxième mandat bi après nag par la suite après 2012 bi Ablaye Wade daanoo tamit aussi ci lañ yàlla dogal nag ñu xeetal nañ milité nag moo tax daanaka gars yi ñu bëri dañoo nekkoon ci Ablaye Wade bi Ablaye daanu ñu demaat mais ñun dañoo fekk Ablaye Wade bi mu daanoo la ñu door dugg ci politique. yow bi Ablaye Wade daanoo nga commencé opposé. waaw kon mën naa ne njëkk nga dugg ci politique. ci laa dugg ci politique te durant lépp dañoo opposé te yàlla dogal na 2024 bi xëy na la yàlla dogal mu jeex mais durant lépp dañoo malgré tentative yi Macky Sall président Macky Sall yónnee na fii woote de téléphone. waaw ndax Mamor ku ko dégg ñu ne woon Mamor nekkoon na nit ku mën a xëccoo ci politique. parce que da ngay dégg naa fi jamonoy Mamor ak diw ci UGTL lu war loolu Mamor dafa bëgg nit koo xam ne dafa nekk nit koo xam ne toujours dafa bëgg nekk à la tête wala qu'est-ce qu'il y a. non du loolu sax xëy na ñun bi ñu nekkee UGTL am na koo jiite woon ñu toppoon ci ginnaaw mais ba ñu xoolee ne ñoom intérêt yi muy doxal bokkul ak suñuy intérêt ci lañ ne nag léegi voilà lii rek moo tax moo indi sax ci xëccoo bi mais du woon loolu ndax boo xoolee même sport bi tey jii tëbuñu tëb rek nekk président déedéet am na fu ñu jaar kii waaye tamit aussi politique bi aussi am na fu ñu jaar. te bu ñu tëb rek kii ndax bu dee élection yi bu nekkee PDS élection yi jiitewuñ ko woon am na keneen koo jiite woon ku ñuy wax Baye Alla ñoo ngi koy nuyu bu baax de passage bu dee UGTL am na ku ko jiite woon am nañu ko jiite woon sax avant ñu ñëw ndax fekke nañ fi Saliou ku ñuy wax Saliou Jonn bi mu demee Bàcc Soog boo ko jiite par la suite nag après bi ko Bàcc Soog jiite xam nga ñaari président ñu noonu ñaari secrétaire général après ci par la suite lañ ñëw mais du caageen ñun dañoo bëgg gis leen ma rek déedéet ñun loolu sax nekkuñ foofu ay jiite déedéet. waaw mais Mamor Sarr ku ko dégg aussi ci politique rek ba tey dañ ko dégg ci opposition bu yàgg Mamor nekkoon fi jeune ñu naan Mamor jeune leader la pourquoi moom bi ñëwee lan moo tax li motivé booy yi motivé wu ko lan moo tax président Macky Sall la ñëw fi moom mu resté ci Karim Wade mi nga xam ne kenn gisu ko kenn déggu ko mi ngi woon fële toog Mamor toog rek ne moom day resté toujours opposition lan moo ko motivation boobu lan la woon. bon xam nga yenn saa yi aussi tamit nit da ngay kii quoi da ngay am loo gëm bi caagi ne gëm-gëm bi xaalis lay doon wala nit ñi lay doon wala lenn lay doon intérêt ngay doon déedéet man am na maire boo xam ne ki ma boole woon ak ki joxe woon sama ki nga xam ne moo waroon a dox suñ audience suñ toog man ak Macky Sall toujours buñu gisee danaan ma yaa ma xañ oto tey ji ma la yóbbuwoon ci Macky Sall da nga am waxuma la yow de waaye man sax dina am ay teraanga mais alors que man teraanga yooyu noonu xëy na dugaluma ci politique bi ndax bu ma ko dugaloon rek aussi damay accepter automatiquement loxo boobu ñu ma tàllal te loolu daanaka day na man li ma gëm mooy maanaam nit ki wërsëgam même mu nekkee nelaw sax da ci jot tey jii boo demoon ci Macky Sall mu jox la ay millions tey jii sa wërsëg la rek boo nekku doon ci Macky Sall sax da nga ci jot kon donc man loolu gëm-gëm boobu laa moo tax bi nga naan ay kii transhumé naa kii ak yooyu déedéet man dama resté fi ma nekkoon rek man opposant la maa ne Macky Sall baaxut
kon donc du ma dem ba benn jamono ma ne Macky Sall moo fi gën parce que intérêt ma jox moo tax ma ne ko moo fi gën man li ma gënoon rek mooy Macky Sall nekkul ci yoon kon donc dañ ko fi war a jëlee. mais équation bi nit ñi am man ma am ko ñeneen ñi ci mbedd yi am ko Mamor lan moo ko motivé woon motivation boobu ba tey du ma ci jóg Mamor sax ci Karim Wade sax ci koo xam ne invisible la mën nañ ne invisible la kenn gisu ko. non dama lay corriger foofu ba pare man du ma woon Karim bi comme ni ko gaa yi man Abdoulaye Wade laa woon man PDS laa woon man boo gisee gars yi rek ay mouvement de soutien ak yooyu sax man nekkuma ci mouvement man damaa nekkoon ci parti bi ndax ba bi may bàyyi membre comité directeur u PDS laa ko. mais dañoo gisoon ne PDS. waaw PDS nag candidat bi moo doon kee Karim. waaw xëy na dynamique la woon boo xam ne xëy na day niñ ma naxee noonu la ñu naxee suñu morom dañoo jàppoon ne 2019 dana ñëw moom mooy nekk candidat bi te boo aussi tamit boobu ñëpp xamoon nañ ne aussi PDS moom bu amoon candidat tey jii par exemple Macky Sall au moins lu mu gàtt dana dem deuxième tour te bu newee deuxième tour dina ñàkk ndax booba Idriss Seck moo fa nekk Ousmane Sonko ngi booba moo ngi door a jóg 15% la amoon Idriss Seck 20% jàpp naa ne Karim PDS lu mu gàtt bu ñëw ci élection yooyu dina am benn 15% boo xam ne dana mën a yóbbu Macky Sall deuxième tour mais par la suite nag bi mu ñëwut nag ci la problème yi commencé lu ci bëri ci problème PDS ci la commencé ndax nit ñi lañ leen diggoon bokkul ak li ñu def loolu moo gën a andi ay frustration ci parti ba nga xam ne lu ci bëri parti loolu moo ko tas. tey Mamor ñu dégg ko ak sëñ Cheikh Mbacke sa relation ak sëñ Cheikh Mbacke ci politique. sëñ Cheikh sama xarit la woon ci politique aussi ñu bëri naan la sa leader waaye mën naa ko d'accord parce que man bi may ñëw ci PDS bi sëñ Cheikh di nekk fii man bi may dugg boobu ñoom sëñ Fall ñëpp fi nekkoon après bi may dugg ñoom sëñ Baar dañoo bàyyi woon sëñ Baar moo doon président fédération bi ci la bàyyi woon bàyyi fi ñoom sëñ Fallou Mbacke bi nga xam ne moo jiite conseil départemental bi sëñ Cheikh nekk premier vice président jamono yi laa duggoon par la suite nag après xëy na dañoo bokkoon combat dañoo bokkoon camp xam nga politique des fois tamit aussi day am ay clan wala day am ay kii ñu bokkoon camp. proximité bi la li ngeen dëkk wala question. xëy na yàlla moo koy def ndax ñaari camp moo décidé woon PDS jamono jooju may wax noonu jamono ji ñu ànd man ak moom dafa woon camp boo xam ne sëñ Fallou ak waa këram am camp boo xam ne Cheikh Mbacke la woon ak ñi mu àndal man nag ma rangé woon ci camp Cheikh Mbacke Bara Dolly ñu nekkoon ci benn clan benn xeex bu metti xeex bu nan la xeex bi rien que. wala xeexu maa war a nekk ci bopp bi la wala xeexu maa war a nekk doo ndax élection 2014 moo ko jur ndax élection locale 2014 dañoo nekkoon terrain bi sonn lool bi sëñ Fallou faloo conseil départemental bi sëñ Fallou defar liste yi xam nga liste yi mandataire bi kese moo koy déposé ci préfet bi mu déposé liste yi automatiquement ñi àndoon ci ñi nga xam ne sentiru leen ne ñi ëllëg si bi dana ànd ak man yëpp wala ñi mënuma leen contrôler yëpp da leen éliminer ci liste bi loolu moo njëkk a teg base u xeex ba ndax man mi ci laa bokkoon booba man maa doon adjoint secrétaire général UJTL mu dugal ay yeneen jeunes yoo xam ne dugaluma ci liste conseil départemental en même temps ñi nga xam ne jegewuñ ko ñi nga xam ne nekkuñ ci base am rek ñëpp mu éliminer leen. loolu après guerre de positionnement la woon. après non mais parce que li ñëpp bokk ñun ñoo bokk liste bi xam nga du liste bi maanaam Sëñ Fallu kese moom bu ko woon liste PDS bu ñu ko tegee dañ ko war a teg dans les règles d'art maanaam ki ci war a am ci ki ci warut am kii amu ci waaye ki nga xam ne dem na ba am yenn posture yi tey jii bu nekkee conseil bi bu ñu defaree liste normalement da cee war a figurer léegi nag ñi nga xam ne ñoo waroon figurer ci liste bi figurer wuñ ci ñi nga xam ne ñoo ci war a figurer mu dugal leen ci parce que day sóoraale ay tey jii buy voté ay loi buy voté ay budget pour ñu koy ñoo xam ne heure bu ne waaw ñu ne waaw bu ne leen ñu ne déet loolu moo jur xeex mais du guerre ko positionnement mais guerre boo xam ne ci ay kii la woon ay principe la woon parce que dañoo waroon a doxal conseil départemental bi te booba sax ñoo ko gagné tey jii lu toll ni département Mbacké tey jii conseil départemental bi mënoo ne robinet bi moo ko sam ñun loolu lañ doon bañ te bizarrement loolu moo am ndax Sëñ Fallou mu ngi ci deuxième mandat mais liñ doon xeex ci jamonoy 2014 ba léegi moom la continué def te boo ko doonte ànduñ. jërëjëf El Hadj Mamor Sarr waa ba tey ci politique rek xam nañ ne Mamor ak politique moom daa yaatu. tey sa opposition ak Macky Sall lan moo la gënoon a naqari ci Macky Sall dafa mun tool wala Macky Sall dafa ba nga saxoon ci opposition bi nag ne ngooy rek ngooy ci PDS rek ne naa fi Macky jóge. waaw yàlla naa dogal ñun dañoo doyul rek xam nga nit ki des fois. xam nga ñun dañuy dégg waa Touba nga baal ma ñu naan waa Touba ñoom Ablaye Wade rek
est-ce que non yow non en tant que intellectuel loolu moo la ci yóbbu woon. non non wala non. ay principe la wala lan la pourquoi nga taxaw rek xaar ba régime Wade jóge fi rek nga non denc. non non ñun da ngay opposé ñële. man li ma ci njëkk a dugal mooy maanaam nit ki toujours nga ne maanaam du ma am wujj woo am liggéey ko man loolu bokk na ci li nga xam ne moom dugal te aussi tamit nit da lay xool nit da ngay xool nit ki wala nga xool ni muy jëfee mu doy la yenn saa yi nga xool ko ni muy jëfee du la doy man Macky franchement damaa doyutoon moo tax gën motivé ànd ak moom nit du woon yomb man ak moom ñu ànd doy gi ndax ñàkk doy gi ni mu yore réew la parce que bu fekkee mos nga tuuti Ablaye Wade di nga xam da ngay sant Macky Sall. waaw da ngay autorité ci moom. ndax Ablaye Wade lu Macky doon Ablaye Wade moo ko waaw ndax nekkoon na premier ministre nekk na premier assemblée ngeen jékki-jékki rek da ngeen di téye ci kii rek bàyyi Macky. loolu daal sax jaaxal nañu quoi. du loolu sax c'est que nit xam ki nga dama bañ en tant que intellectuel nga duggee ci ni ci waa Touba duggee rek ñun daal Macky neexuñu na te mënuñu wax motif est-ce que yow ci loolu nga basé woon wala. waaw xam nga li ma lay wax ci motif la bokk maanaam tey jii ni muy doxale nit ki da nga xool ni muy doxale nga xam ne kii maanaam du doxale démocrate maanaam Macky moom autoritaire la maanaam sama cadre rek man rek maa am dëgg xam nga loolu bokk na ci nga xam ne mooy défaut yi Macky Sall toujours moo am dëgg te lu aussi beneen affaire mooy Macky Sall lu mu ŋànk rek day dagg loolu tamit aussi ci défaut yi Macky Sall la loolu nag nit ku baax wala nit koo xam ne ñu baal ma ci terme boobu nit koo xam ne kuy defarum réew du doxale noonu kuy doxale réew da ngay flexible maanaam da ngay neex a kii tey jii boo ŋànkoon tey jii ñëpp xam ne yaa nekk ci dëgg bu la askan wépp àndee ñaan la da ngaa war a bàyyi waaye Macky Sall bu ŋànkee dara bu ko askan wépp tax maa woon ñaan ko du bàyyi te aussi ni mu doon doxalee jamono yi Abdoulaye Wade bi mu nekkee PM di ñëw Touba ak yooyu yëpp loolu day motiver davantage nit ñi xam ne kii kat maanaam du waa ji nga xam ne moom la ñu war a ànd nit ñi te aussi tamit bi mu nekkee président tamit aussi loolu la incarné waat valeur yooyu maay buur maay buum mi yooyu noonu te aussi li ñu doon xeex ci jamono Abdoulaye Wade naan donnante moom dafa mel ni bi mu ñëwee moom loolu gaa yi doon xeex moom da ko ñëw moom def ko ci boppam def ko benn rono goo xam ne Faye Sall la ko tudde woon nga xam ne waa kër Marème ak waa këram ñu boole da nekk benn dynastie boo xam ne tey jii ñoom ñoo waroon na jilif Sénégal yëpp te loolu bañkat yi duñ ko seetaan waaw tey jii boo nekkee bañkat loolu da lay metti jàmbaar nga ci bañkat yi nga bokk waaw Mame Mor mu ko génnee PDS ba mu ñëw nag ànd ak Ousmane Sonko yàlla Pastef ba yàlla def tey ñoom nekk ci nguur gi. waaw xam nga PDS li ñu fi génne mooy ñun dañoo nekkoon ci benn parti dañoo nekkoon ci logique bu parti mais bañ demee ba sentir ne parti amatu fa loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu fa génn tey jii quelque fois boo xoolee PDS da nga xam ne parti amatu fa dafa demoon ba da nekk benn mouvement de soutien te man dama laa teel a wax ne la man du ma woon bokk moon ci benn mouvement de soutien mais dafa dem ba yow boo nekkee Touba sax jiite fédération bépp nga xam ne fédération bépp yow la ñuy déglu nga xam ne yaay coordonné département bi yëpp yow benn waay boo xam ne dana mouvement laa yor moom la ñuy gën a favoriser ka yow mun donc boo demee ba sentir ne loolu ne lii amatu fi li nga doon topp amatu fi kon donc da ngay seet da ngay manque sa loxo seet leneen loolu moo ñu génne li nga xam ne moo ñu génne woon ñun gëm-gëm bi ñu gëm mooy dañoo waroon a taxawal PDS waaye comme PDS dem nañ ba amatul kon donc dañoo génn seeti leneen. léegi yow bi nga génnee PDS parti yi ñu ngi fi woon wala riir mi ndax foog naa ne 2021 nga wax foog naa su ma juumul. 2021 fin 2022 waaw. fin 2022 boobu mën nañ ne riiru Sénégal mi ngi ci Ousmane Sonko. yow tey en tant que leader da nga ñëwoon riir mi moo la motivé. non bi ñuy ñëw moom laa ci war a jàpp wala maa contre Macky Sall wala principe bi Pastef tegoon wala idéologie bi Pastef doon incarné moo la ci dugal. non bi ñu ñëw sax yàlla daa dogal ñu tombé contexte bu Adji Sarr ak yooyu ay kii yooyu. problème mooy riir mi mu leer na ne kii ci riir mi la. dëgg riir mi mooy Adji Sarr. non booba sax dañuy day leer ne kii même bu dee kii sax kii fa Macky Sall mu jéeg jëm ak moom sax doxul maanaam fa Macky Sall jëm ak moom baaxul. maanaam da nga fay dem uniquement pour xeex pour Macky Sall lii mu nar a def waa ji du ko def ndax jamono jooju métti na woon te gars yi ëpp ñi nekkoon ci yeneen parti yëpp dañu doon xaar waa ji liquidé ko bañ ñëw taxaw. te booba bi ñu fay dem booba kii Ousmane Sonko du deuxième ci réew mi Idriss Seck moo nekkoon deuxième moo nekkoon chef de l'opposition. finalement boobu Idriss Seck naam moo nekkoon deuxième it mais transhumé woon na dem fekk Macky Sall. non pouvoir bi presque. non avant muy dem la avant mu nga ci yoon avant waaw xam nga bi ñu ko officialisé boobu moom fekk na boobu ñun moom ñu nekk fële bu pare waaye daal boobu jamono jooju mën nañ ne Idriss Seck moo doon numéro 2 Sonko mii tey jii moo nekk numéro 3 waaye aussi
man gëm-gëm bi ni ma gëmee ne Macky Sall mënul doxal réew mi noonu laa gëmee man teel a gëm ne Idrissa Seck man bokk na ñi nga xam ne mënul doxal ndax bi ko 2019 bi ko Sénégal yëpp bi ko Touba yëpp joxee bopp man wax dëgg yàlla jour ba wootee lu ma ko woon nekkuma sax mandataire ci kii man boobu mandataire Pastef laa woon te aussi booba man ci Ousmane Sonko laa gënoon am yaakaar donte xamoon naa ne du gagné donte xamoon naa ne Touba duñ ko poteel waaye man sama gëm-gëm loolu la woon moo tax gars yi dañ naan riir mi waaye man riir mi xëy na intéressé na peut-être bëriwu ci loolu la mais xam ne aussi au moins kii nga ëpp yaakaar ànd bu ci nekk yaakaar ji lan la parce que damay dégg yaakaar ji pour defar réew mi kese la yaakaar ji pour réew mi nekk ci loxo yi pour réew mi tegu ci raay yi kese mais amul yeneen yaakaar ji tey comme ni nga ko waxee ci sa biir njëlbéenu wax nga ne tey ba nga duggee Pastef vraiment waaw am na ay ndombal tànk yu ñu la fa jox ci département bi nekk nga seen mandataire nekk nga seen plénipotentiaire yore leen seen i élection foog naa ni nga ko waxee yor nga ñetti élection yoo xam ne yàlla dogal na nga gañe ko tey ngañ loolu tey yéen a nekk ci réew mi ci situation yi ana récompense bi Mame Mor récompense ci ban fànn ko woon récompense ci ban fànn xam nga aussi buñ basé wu ci loolu rek réew mi du dox tey jii du caagee ne rek da nga doon def parce que da ngay xaar récompense bi gën a mag mooy maanaam tey jii ñu fexe ba dund bi ni ñu ko doon sentir naan dund bi dafa metti dund bi wàññeeku ñu fexe ba suñu xale yi nga xam ne dañuy dee ci gaal yi ñu fexe leen trouver ay solution yoo xam ne dootu ñu dem ci gaal yi ñu fexe ba suñu doom yi di jàng nekk ci dëkk bi ñu trouver leen école yu baax yoo xam ne dootuñu sonn ñu fexe ba transport bi ñi nga xam ne bu ñuy jàngi dañuy lang ay oto yooyu ñu fexe ba wutal leen ay saafara yoo xam ne dañuy jàng donte école amul ci dëkk bi nañu mën a génn jàngi ñëwaat te duñu am benn jafe man jàpp naa récompense bi gën a mag mooy maanaam teg dëkk est-ce que yooyu yéen a ngi parce que foog naa yéen a ngi def 10 mois waaw bu dee transport bi mu wax tey am na benn programme boo xam ne ñoo ngi koy déroulé ci département bi mooy train bi jàpp naa ne fii ak ay fan yu néew train bi na tàmbalee diggante Touba ba Ngaabu te loolu élèves yi rek moo ko tax a jóg te jàpp naa ne kon donc loolu ci récompense yi gën a mag ci Touba ci la bokk bu dee xëyu ndaw yi am na benn usine boo xam ne war nañ ko fee teg usine boo xam ne textile la ci benn zone industrielle bu ñuy tabax fii loolu jàpp naa ne ci récompense bi gën a mag ci la bokk kon donc jàpp naa ne daal yooyu tey ji nañ ñaan yàlla mu saafaraw ba nañ ñaan yàlla mottali ko ba nga xam ne loolu lépp dañ ko réaliser ndaxte aussi tamit ndox mii nga xam ne mooy ndox mi ñuy consommer mooy ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo muy ndox mu naqari jàpp naa ne am na solution yoo xam ne ay protocole yoo xam ne signé nañ ko ba nga xam ne liggéey war naa door te jàpp naa ne bu amee saafara problème ndoxu Touba dana am ndax ndox mi naqari na te doyul bu màggal Touba ñëwee lay gën a metti kon donc jàpp naa ne bu ñu indee saafara yoo xam ne dañuy def Lac de Guiers dañ ko indi Touba jàpp naa ne loolu lu rëy lay doon ci waa askanu Touba te jàpp naa ne loolu la waa Touba yëpp di rêve. non mais xam nga du kenn mais yéen am ngeen ay coordonnateur départemental communal tey ñooñu tey j'en cite sax parce que seen Cheikh Thioro kenn mënut a tudd Pastef te tuddoo ko tey dem na ba am point de pouvoir boo xam ne tey ci Sénégal tey ku tudd Pastef da nga koy boole ci cadre yi ndax est-ce que cadre boobu est-ce que nekkul ci kaw rek est-ce que fa ñuy xalaate fa ñuy dogale ci Pastef est-ce que yéen waa Touba yéen a koy sant seen bopp loolu question la waaw mën nañ ci am yaakaar ne ñoo ngi fay nekk xam nga yaakaar rek la ndax fekk nekkuñu fa te jotewuñ fa mais mën nañoo am yaakaar ne ñoo ngi fay fi ñuy xalaate ñoo ngi fay nekk. mais est-ce que man ñun waa yéen waa Touba ak ñun. est-ce que ñun duñ xoolaat suñu système de politique parce que lii du ci Ousmane Sonko la njëkkee du ci Diomaye la njëkkee mën nañ ne ca Ablaye Wade ba ci Abdou Diouf ba ci Macky Sall c'est un peu rare ci Ablaye Wade sax gisoon nga un certain Khadim Diop mu nekkoon ci ministre Macky Sall aussi waaye ñooñu duñu ministre politique te kuy politique foog naa ne pour dooleel ko foog naa xeeti poste yooyu tey da cee am solo comme disait que comme ni nga ko waxee léegi comme El Hadj Malick Ndiaye day politique tey ñu jël ko nekkoon na ministre tey ñu def ko président assemblée nationale mais dayoon grade la tey bu taxawee Linguère dinañ xam ne seen doom kat sigil nañ ko ci projet bi mais pourquoi pas yéen est-ce que yoolu ab ngeen ko koy plaidel wala da ngeen a toog rek jàpp seen ñaambur ne ñu daal li ñu taxoon di liggéey du poste nangam na dëkk bi baax na dëkk bi jàpp est-ce que loolu it aussi nekkul loo xam ne dafa tuuti ci xalaat. non dama lay indiwaat tuuti historique ndax sëñ Fallou bi jiite conseil départemental bi 2014
2015 dafa tegoon benn idée bu am solo ci département bi mu ne moom li mu gëm mooy biñ ci invité booba ñoo ngi door a gagné après biñ gagné conseil départemental mu ne li mu gëm mooy maanaam doomu Touba dañoo war a fekk tey jii par exemple bu parti bi amee bureau politique doomu Touba dañoo war a nekk figuré ci biir bureau politique bu ñuy gagné réew mi doomu Touba daa war a toog ci fi ñuy décider nag du assemblée kese mais fi ñuy décider yaatu na waaye malheureusement nag gisuñu ko booba léegi Ablaye Wade ni mu doon gagné fii noonu la ni mu doon gagné jéggi na day waaye gisuñu woon dañ doon sax importé ay nit ma dikkee ñaar dañ ko importé woon ni leen Ndar ñu importé ko ne ko mooy muy voté Touba pour ñu naxee loolu. te Touba Cheikh Diba yéen a ngi ne mi ngi dëkk xayra mais màggal si dong la fiy def kon importé bi moom daa mel ni jeexul. Touba dañuy importé nit ne ñu kii rek mooy kii te loolu daanaka man war nañ ko dépassé quoi. en tant que politique ndax Touba daal mérito na beneen place bu bokkul ak gars yi xoole daal. te jàpp naa ne Touba nag neexu ñoo nax ci mbir. mën nañ laa bàyyi ngay doxal waaye bis buñ la bàyyee rek bàyyi nañu bis buñ la jàppee jàpp nañ la waaye bis buñ la bàyyee bàyyi nañu jamonoy Macky Sall naxoo kii gisoon naa ñu def Khadim Diop bi nga wax léegi jarbaatu suñ bi la woon ñu def ko benn ministre boo xam ne kii la ab turu ministre la woon sax ndax benn ministre de kii la woon rek ba léegi tamit aussi ñoo ngi xaar Touba ñoo ngi xaar waxuñu nag ngir ñun wala kii déedéet mais na doon doomu Touba boo xam ne waa Touba dañ ciy sant seen bopp ndax pour ñu moomale seen bopp mbir mi dëgg-dëgg faaw ñuy gis seeni doom ñuy piloté ñuy gis ñuy xam ne suñuy doom kan mën nañ ay sénégalais lañ comme ñëpp waaye tant que ñoo ngi doxee nii rek dañuy jàpp nañu daal ñun ay sénégalais à part lañ maanaam bu ñuy Sénégal mais ay sénégal à part sénégalais yoo xam ne dañ ñoo ber ci boo xam ne daal ñun daal benn bétail électoral wala benn kii rek dañ ñoo war a kii rek ñuy voté jëriñoo rek buñ votélee ba pare après ñu ne gongo yéen daal yéen a fi man yéen a fépp doole comme ni ko Abdoulaye Wade doon defee bu ma perte fépp gañe Touba mel na ni gañe na Sonko tamit aussi loolu lay wax bu ma tàmbalee gañe Touba dinaa gañe Sénégal te après Sénégal Touba moom boo gañee aussi da nga leen di wan ginnaaw loolu tamit aussi c'est beneen mbir la boo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax di ci yee suñu politiciens yi ba nga xam ne duñ def erreur yooyu nga xam ne ñii jiitu moom lañ defoon. vraiment comme ni nga ko waxee yow jeune nga woon à l'époque léegi adulte nga tey yaa ngi ci tey say morom rek a jiite réew tey buñ ne ñi jiite réew bi dañ naan Sénégal tey ndaw ñee ko jiite maanaam 45 ans 40 ans ba 35 ans ñooñu tey ñoo yor réew tey espoir bi nekk ci jeunesse bi tey yéen ngeen di bàyyi loolu en tant que politique loolu di continuer est-ce que yéen waa Touba est-ce que du yoon ngeen taxawaat xoolaat seen bopp xool yéen comme ni ko sëñ Fallou doon incarné noonu tey sëñ Fallou mën nañ ne wàllu wéy la presque léegi mag la mais nag ñi ko yor léegi seen génération rek est-ce que da ngeen di bàyyi yéen affaire bi continuer nii jusqu'à non affaire bi mënul continuer noonu mënul continuer noonu parce que mi ngi maanaam tey jii fañ ko war a waxee mën nañ ne ñoo ngi ko fay waxee kon donc jàpp naa ne dañuy bàyyi le temps mu déroulé ba xam loolu fan lay mujje ndax day teel nga ne 10 mois rek nangam nañ ci nangam mais dañ leen di bàyyi ñu xool ba xam li ñu leen di wax ñoo ngi koy bàyyi xel wala bàyyiwuñu xel mais jàpp naa ne loolu lu ñuy saafara la te am nañ ci yaakaar ndax biñ ci waxtaan ñi ñu ci waxtaanal dalal na xel yi ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi dalal na xel waa Pastef bu ko defee jàpp nañ ne daal loolu dinañ ko saafara incha allah. waaw loolu dinañ ko saafara foog naa ku ne Pastef foog naa ne moom fi mu toll nii Touba bokk na seen chef yi fi mu toll nii dakk na seen yaakaar yi wax nga fi sànq ne ay projet mi ngi ñëw mais réew mi Mamor réew mi metti na. waaw lu waral métti bi. li waral métti bi kay li ko expliqué mooy rapport bi ngeen démb rek wax war na ne métti bi maanaam ñi fi jiitu dañ doon foyee suñu xaalis maanaam rapport bi ñu génnee dalee 2019 ba 2024 ni ñu yore woon réew mi maanaam dañ doon pasar alal réew mi maanaam leb nañ ba leb lu ñu warut a leb nañ ba dugal ci compte bancaire yoo xam ne assemblée xamu ko fenn xamu ko kenn xamul xaalis boobu fu mu dugg te jàpp nañ ne loolu du kii rek ay feuilles yu ñu génn rek wala benn livre bu ñu génn rek teg ko ne lii mooy kii déedéet mais lu ñuy dund la parce que bor yooyu moo ñuy rattrapé ndax toujours président bi fi nekk rek jàppal ne bor yi muy leb ñi ñëw après ñoo koy fay kon donc jàpp naa ne bu demee ba Sénégal méttee nii jàpp naa ne dara génnewu ci loxo ñi nga xam ne ñoo yoroon réew ñi joor a yor réew mi rek seen waa kii ñëwagul
maanaam tey jii mën nañ leen a may benn marge mën a maanaam tey jii mën nañ leen a xaar ci beneen mandat ba xam ñoom li ñu doon def li ñu doon déggee est-ce que def nañ ko waaye jàpp naa ne réew bi ni mu méttee nii ñii sax ay jàmbaar lañ ndax ñoo ngi réussir di maintenir le cap toujours te jàpp naa ne niñ Macky Sall ak waa këram yore woon nguur gi daal ñaawoon na lool te aussi rapport yi génne na ko te wax nañ ne bor bi ñuy dem sax dañ ne woon 1300 milliards alors que 13 000 milliards alors que 18 000 milliards ay quelque la kon jàpp naa ne loolu loo xam ne dépassé na budget Sénégal lool jàpp naa ne loolu tamit aussi pour nga ñëw rek régler ko ci 10 mois 1 an rek du yomb daal. mandat 5 ans la bu mandat 5 ans yu jàllee ci la ñu natt nag leen ba xam yéen li ngeen waxoon def ngeen ko defu leen ko kon donc benn at bi mooy waaj jeex mu dese ñuy 4 ans jàpp naa ne 4 ans yooyu nañ fexe ba liñ diggante woon ak sénégalais ñu def. tey bala ñoo jeexal Mamor xam naa ne li des ci temps bi tuuti la tey soo amoon audience ak président bu la woon suba yow lan nga koy wax pour waa Touba. waaw xam nga li ma koy wax dama koy encourager ci projet yi nga xam ne moom la fi naan ndax wax naa fi ñetti ba ñeenti projet yoo xam ne yu mag lay doon maanaam zone industrielle boobu noonu ndax Touba ñëpp xam nañ amul usine tey jii boo fi créé benn usine boo xam ne dina mën a jël ay junni nit loolu jàpp naa ne ndamu waa Touba la kon donc loolu dama koy encourager pour mu accélérer loolu ba mu gën a taxaw loolu bokk na ñu ma wax ñaareel mooy projet bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar muy problème ndox ndax nit délai bi yàgg na de dégg nañ délai bi mais d'ici 2020. waaw mais nañ teg rek buñ gasee ba ñu xam ne gas nañ ñun danañ xam ne lii lu mën a sotti la wala du mën a sotti mais nag aussi même buñ dul ay expert sax xam nañ ne jëlee ndox ca Kër Momar Sarr indi ko Touba wala kii jàpp naan lu mu gàtt gàtt nga jël temps ndax da nga gas da nga suul da nga branché da nga nangam nangam te boo ñëwee da nga aussi réseau bi Touba ñëpp xam nañ réseau bi ni mu demee ndox mi réseau bi jaxasoo goo xam ne tey jii bu ndox mi ñëwoon tey Touba sax da nga fexe waat installé waat beneen réseau bees ndax xayra gi ñu dëkk rek problème réseau la ñu am doo xam ban forage moo lay may ndox kon donc loolu jàpp naa ne lu ñu war a loo xam ne lu ñu réglé la boo waxee xëyu ndaw yi wax ci projet ndox mi wax ci problème sécurité Touba jàpp naa ne mën nga ne lépp ci problème Touba ak njàngu xale yi jàpp naa ne lépp ci problème Touba wax nga kon donc boo doon wax ci sécurité Touba noo ciy waxee. sécurité bi xam nga nit ñi dañuy jaawale sécurité ak worma xam nga sëñ bi dafa dénk wormay Touba waa Baye Fall mais sécurité bi laay wax maanaam agression yeeg nangam yi ndax tey ji bu yàggul rek maanaam tey ji ñi xëy domaine bi tey ji mën nañ maa seede ñoom ña fay xëy ñoom seen liggéey maanaam xaaju guddi la jëm fajar ñiy def jën yeeg légumes yooyu tey ji doo fa toog ñaari fan ñetti fan yoo déggul agression yooyu te tey ji kii jëm di liggéey dana yóbbaale xaalis tey ji mooy Touba te station bi nekk Ndindi jàpp naa ne loolu rek problème mën naa illustrer wax ji ndax bi ñuy wàcc Porokhane gi rek lañ ko gars yi dévaliser dajji ko jël fa xaalis bëri kon donc Touba mën nañ ne sécurité mën nañu yokk pourquoi wax amoon nañ projet boo xam ne jamonoy Macky Sall bi ñu fi waa jógee amoon na projet bu renforcer commissariat yi amoon na ay postes yu ñu doon créé waaye yooyu dañuy xool ne ba léegi tijjeewuñ mooy tey ji boo demee garage Daaru am na benn boo demee Mariane am na benn boo demee feneen am na benn mais da nga gis bâtiment banque ba tabax nañ ko waaye ba léegi tijjiwuñ ko defuñu ko dara dañoo kii bâtiment rek tabax ba pare nga tëj ko loolu jàpp naa ne il est temps ñu tijji ko gars yi dafa monter ndax sécurité moom loolu la rek yokk commissariat yi yokk takk der yi aussi ba nga xam ne ñu aussi ñu adapté loolu ñuy sécurité bi ak war may dëkk bi ndax Baye Fall yaa ngi ci liggéey bi am solo ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax. macha allah tey boo jàkkaarloon président doo ko wax doo ñu defal benn plaidoyer bu jëm ci municipalité dëkk bi tey lu mel ni Touba ak ni mu toll ci dayo ñu ne benn commune benn mairie rek mën na ko gérer loolu tey yéen en tant que politique. te wax nga tey li la gën a dugal ci yëf yi sa njëlbeen wax. ay audience foraine ak problème yi am yëpp. est-ce que da ngeen di bàyyi toujours benn mairie bii rek mën a jiite dëkk bu toll noonu ci population. premier loolu dañ ko coowoon 2014 mooy élection locale 2014 amoon na fii élection 2022 locale am na dañoo ñun jàppoon nañ ne 2022 dañuy dañ ko éclaté en commune d'arrondissement maanaam def fi ñeenti commune ba lépp ñeenti commune day am benn statut comme ni Thiès amee comme ni Tëngéej amee comme ni Guédiawaye amee comme ni kii muy mairie de la ville ak ay maire yoo xam dañoo nekk ay ci biir maire yi nga xam ne maire day am maire bu mag boo xam tey ji mën nañ ne fii laat ka nekk maire bu mag bi nekk fi
Touba mosquée en même temps nga ne Xayra Daaru Manaan Daaru Xudoos Ndindi ku nekk am sa maire yi loolu bu ñu ko defee tey jii dana saafara problème mu ñàkk këyit ndax tey jii sa doom day juddoo Bokhatul Moubarak pour nga déclarer ko yaay ji day jógee Bokhatul Moubarak fay téeméer pour ñëw ci maire bi aller téeméer retour léegi sax am na benn centre bu ñu tijji foofu mais jàpp naa ne coono yooyu noonu ak jigéen bi door a am doom te ñun ñu ci bëri borom kër yi daanaka ñu ci bëri nekkuñu biir dëkk bi duñu am jotu lijjanti këyitu doom ji yaay ji tamit aussi boo amee tout tànk coono kii beeg yooyu ak déplacement bu sori bi du ko jaral ba day dem ba am 1 an sax du toppatoo xale këyit doom bi te bu amee 1 an jugement la këyit bi dem te loolu jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne jafe-jafe la nga xam ne Touba dañuy am problème bu këyit ndax Touba doo fi laaj juróomi nit yoo xam ne ñëpp am nañ këyit boo dee wàññi benn ñaar ñeent bala nga ne juróom dana gis koo xam ne amul këyit ci biir muy problème bi dafa yaatu lool mais nag aussi li koy saafara mooy aussi municipalité yi bu am créé yeneen maire yi ci biir dëkk bi en même temps aussi tamit créé aussi ay centre yoo xam ne ci biir hôpital lay nekk nga xam ne képp ku amati doomu hôpital ci bunt bi ngay nekk comme ni ko am principal day dem centre ci bunt bi dangay boo amee doom tey ji boo génnee këyit da nga ko fay déposé ñu defar la këyit sur temps loolu day permettre aussi ay yombal la yoo xam ne yaay ji dootu am ay coono pour am këyit ndax këyit gi boo amee coono rek lu ci bëri da ngay préfère naa bàyyi ba mu màgg daal bu màggee daal bu amee xaalis dana am këyit te loolu tamit aussi baaxul. jërëjëf Mamor foog naa ne li ñuy jeexale suñu kàddu foog naa yaa ngi ci municipalité bi. tey fan yi weesu dégg nañ kenn ci seen parti bi. bokk ci waa Pastef dëkk ci dëkk bi. di ŋàññi gestion mairie bi. yow loolu da ciy ànd ak moom wala da ngay waxee ne man daal mairie bi li may wax rek xam nga mairie boo xam ne biñ koy fal bulletin blanc bi moo ëppoon bulletin bi nga xam ne moom la mairie bi falo liste bi kon jàpp naa ne kooku amul ay comptes yu muy rendre population te jàpp naa ne mairie bi bi nekk moom buruñoo xaar dara man damaa xaarut ñoom ay réalisation ndax xam naa ne déjà de gëwuma ne am nañ volonté def man dañoo nekk dañuy mbubboo rek maire man la maire nangam mais jàpp naa ne réalisation moom jëru ñu koy xaar ci ñoom ndax koo xam ne tey jii bu ndox mi tawee rek maire bi kenn du liggéey maire Touba tey bu tawoon tey kenn du liggéey kon donc jàpp naa ne kooku amul volonté bi amul projet yi amul ambition bi sax defar fa muy liggéey kon donc jàpp naa ne kuy xaar mu defaral sa kër jàpp naa ne doo sotti jërëjëf waaw jërëjëf Mamor bala ñoo bàyyi nag xam naa yow comme que yaa ngi woon ci ndaw ñi démb tey yaa ngi ci mag ñi te tey dafa am drapeau mag ñi ndaw ñi ngeen yóbbaale yéen presque yéen ñi nekkoon ci ndaw ñi mooy mbirum conseil communal yi conseil départemental yi conseil régionaux yi ba ci conseil national waaw léegi da ngeen di continuer di ko téye rek bàyyi ndaw ñu nekk ci lii waaw yéen en tant que tey ñu jox leen réew mi yéen plaidoyer ngeen ciy def nag ba non instance yooyu xëy na dootuñu def plaidoyer sax parce que ministre de la jeunesse jël na ko en charge yoo pare d'ailleurs semaine bi maa ngi woon Dakar te déwumoon nag ci waxtaan yi mais am na waxtaan woo xam ne commencé nañ ko pour réformer texte conseil communal conseil national de la jeunesse te jàpp naa ne buñ ci génnee rek automatiquement dinañ jàpp date élection yi kon donc jàpp naa ne suñu rakk yi nga xam ne bëgg nañoo compétir conseil communal de la jeunesse conseil départemental conseil régional jàpp naa ne mën nañoo préparer wu pour xam ne ñii fi nekk kat maanaam tey jii maanaam politique bi moo xaw a jaxase ba nga xam ne seen mandat nekk ñaari mandat normalement conseil communal de la jeunesse wala conseil de région yooyu noonu benn mandat nga ko war def âgé dem keneen ñëw waaye ñii fi nekk daanaka pendant 10 ans wala 8 ans ñoo ngi fi te jàpp naa ne loolu du yoon dañoo lekk seen mandat lekk mandat ñeneen ñoo xam ne ñoo war a ñëw waaye jàpp naa ne bu ñu réformer texte yi en même temps politique bi génne loxoom ci conseil communal de la jeunesse jàpp naa ne loolu dina dox ndax politique moo taxoon kenn renouvelé ko jamono Macky Sall parce que dañuy yaakaar ne bu ñu ko renouvelé benn opposant dina ko jiite wala nangam wala conseil communaux yi mën na ña fay nekk ñëpp ay jeunes yoo xam ne dañoo révolté la ñu doon moo tax ñu ragal di ko laal ak yooyu jàpp naa loolu amul benn njariñ te aussi intérêt bi nga xam ne moom la ci ndaw yi am dootuñu ko ndax conseil communal dem na ba ndaw yi sentir seen bopp ndax ñi nga xam ne conseil communal la nekk ñëpp pratiquement am nañ 38 ans 35 ans am nañ 40 ans presque xamuñu ko presque te génération bi toppoon ñun tamit aussi malheureusement dañuy dem retraité duñ bokk conseil communal te conseil communal formation la war a doon pour futur leaders yi nga xam ne ñoo war a nekk ci département bi ñoo war a nekk ci commune bi ñoo war a nekk ci région bi kon donc jàpp naa ne lu am solo la bànqaas bu am solo la boo xam ne ndaw yee ko moom nañ ko delloo daal. jërëjëf Mamor ñu ngi lay jaajëfalaat baax a baax seen émission jàmbaar xam naa ne waxtaan wi yaatu na waaye dégg nañ ci xam-xam
dégg nañ ci leader buy wax dégg nañ ci ku am principe foog naa question yu bari na ñu ngi lay jégalu bu baax a baax waaye di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan xibaar réew mi ci seen émission jàmbaar. jërëjëf sëñ Basirou jërëjëf sa gars yi nga ànd di leen jaajëfal bu baax rek di wax kontaan nañ te puisque seen premier numéro ñi leen ko jagleel loolu honneur la boo xam ne defal ngeen ñu ko ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax ñun dong dëkk ñu xayra te ñun dong du ñu ay leaderu xayra waaye yàlla daa dogal ñu njëkk a jaar ci émission bi ko donc dañ leen koy jaajëfal dañ leen koy sante bu baax a baax a baax di leen ñaanal aussi seen chaîne bi gars yi di ko dégg ci chaîne yi nga xam ne ñooy gën a mag ci réew mi ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax jaa ngeen jëf